Adiouza souvent mën na jàpp mën na bañ a di am jot di wax mais staff rawatina staff bi yor communication ak staff bi di yor organisation ñooñu lépp lu mu def day mel ni ndayu mbili bee ko def parce que tey bu ñu nee fii dañuy organiser day am ñoo xam ne ñooy dem defari chaise yi banc yi day mel ni Adiouza moo koy def parce que moom du am temps di ko def organisation boobu am ñoo xam ne ñooy yor communication ñooy toog ci presse bi di wax sunu album bi suba lay génn wala gannaaw suba loolu day mel ni Adiouza moo ko wax expliquer naa pour sénégalais déglu dam la ne mbir mi nu ma dikkee ki jokkoog man wax ak man xama naa ko ay ati at xam na ma am na sama numéro am naa numéro te kilifa la ci réew mi ba ma woowee mu ne ma j'ai besoin de toi boobu gisuma message am si laa ko tontu ma ne ko désolé hier j'étais en live mu ne ma ok après mu may woo fekk maa ngi nekkaat live jotuma parce que ma def mode non dérangé ma rappelé ko mu ne ma dama la soxla si benn domaine ma ne ko domaine ban mu ne Adiouza mooy génne clip semaine bii léegi nag dañuy def benn affaire mu def bruit te loolu wóolu naa la si ma ne ko loolu du benn problème nan ngeen bëgg mu demee ñu ne ma nu ñu bëgg mu demee day mel ni da doon génne benn gaayen bu tudd buu gaayen boobu Adiouza présenté ko benn gel après gaayen bi dem doxaan gel bi takku ko ma ne ko loolu du problème léegi sax buu boobu du ma wax Boubacar Diallo du ma wax Bouba Ndour parce que ñooñu dam leen di tooj mais man dinaa ne benn ñaari buu daal yu gën a siiw moo tax bu ngeen xoolee dama toog ne ñaari buu yu gën a siiw di génn si télé yi patati ñaari buu yu gën a siiw bu ngeen dégloo si laa toog jékki-jékki ne Adiouza ni am même soo ko sax ba muy jékki-teg naan mbaa du lomotif fu Adiouza bu ngeen xoolee dama ko freiné parce que du woon lomotif parce que bëgg moom tamit mu manqué respect Adiouza man xam naa ni dil la woon bu ñuy pare léegi clip bi buy génn Adiouza day mel ni day tontu Kaliphone nit ñi dem naan wax la nga wóor dafa am solo parce que Adiouza ngi nii di tontu Kaliphone man loolu yëpp dérangé wu ma parce que taal ko wala may bad buzz man loolu amus problème mais xam nga lan lay sam problème laa lay wax ne lu ma métti. non nag buuba kat na ko bu boobaa du la loolu lépp du la ko sant. non dam la ni xam nga lan moo ma métti. le fait que Adiouza publier ci biir page Facebook am nit ñi di commentaire naan Adiouza yow rek la ñuy topp loolu garaawut mais dafa am ñu ma saaga ci page Facebook am. looy seet leen en commentaire di leen may ay cœur c'est ça qui m'a fait mal. mënoon na gis ay commentaire yooyu ñooñu ne ko Kaliphone doomu xaram boobu bu ko may buzz mu supprimer commentaire boobu wala mu maye pat mais dafa dem ci commentaire boobu mel ni kuy tontu commentaire maye cœur mooy cœur yooyu ma gis ko mu ngi nii page Facebook. du la may dara sa gàcce la ni xaar ak sa defet. non loolu mu ngi nii mu ngi nii gis ko. Adiouza fi mu doon daa pare léegi nag boo ne woon kat nañ ko nag du tal clip. non man loolu du problème xam laal nañ ko laaluñu ko man fekkeewu ma. mais dama la bëgg wax rek clip bi yàqu. non déggoo li ma la non xam nga lu may bañ. man dama ni man sama bopp moo ma gënal Adiouza foog bañu ma ko nag. mais sama der bii di yàq yenn sénégalais naan Kaliphone mu ngi yàq Adiouza mu du woon yàq lu ñu waxtaane woon la muy war a jaay clipam mu war a jaay def bruit parce que yéen seen bopp gën ngeen dégg Adiouza si rajo yi si télé yi mais fan yii TikTok fu ngeen dugg lan la ñuy wax du Adiouza ngeen dem si YouTube bi lan la ñuy wax gis ngeen lu Adiouza def ba am na sax ñi nga xam ne dañu jiite ay site internet def ko débat jékki-jékki naan way bu lu mu def Adiouza ñaaw na góor yi doy nañu waar ba keroog ñu toog fi di waxtaane naan xale góor yi ay traître lañu jigéen ñi nii ñu si def débat man aw moon problème pour ñu def si débat ko seen sax di saaga mais le fait que nit ñi di ma saaga moom mu leen di tontu si suuf di leen may ay cœur di leen tontu ak ay cœur c'est ça qui m'a fait mal. Kali man bu doon mën a man bu doon mën a. waaw. damay wax ne katt nañ ko rek bu ko defee katt nañ ko di daw ci TikTok bi katt nañ ko di daw ci YouTube bi katt nañ ko daw ci Facebook bi léegi di may ma rek ma ñëw bu boobaa Adiouza dina tal leneen lu dul clip foo tollu ñu naan Adiouza ay waay li kii wax li tax ñëwuñu ci man de ñëwuñu ci man lu tax ñu baba fi ñëw ci yow non loolu garaaw lu tax ñu baale fi ñëw ci ñu baba fi ñëw ci yow mais da nga bëgg rek ñu ñëw ci yow nag du yow rek a fi yor TikTok tamit te man ba ma waxee affaire bi siiw na. ku nekk sa domaine nañ ko de. waaw mais ampleur siiw na de. mais ampleur pour mu gën a ko am di si wax rajo yi di si wax lu di si wax dem dafa war a dem. mais Adamo beneen affaire la lii bu ma ci duggoon li tax dugalul ma ci dañ naan Adamo bii de bu ko ci dugalee affaire yi na garaaw xam naa li ma la wax. man nan dem ci kii rek nan dem ci Kali moo gën a seeti biir. non man bu dul woon sax. li ma nit ñi di saaga Adiouza dafa may kër sama yoon nekku si na Sénégal yëpp di ma saaga parce que yàgg nañ ma saaga sans moom
mais ce qui m'a fait mal mooy ma ne la ay nit di commentaire page Facebook am page bu moomal boppam moom en personne muy tontu nit ñi di leen may ay kër du yoon te loo xamante ne lu ñu waxtaan la ba pare pour jéem la taal pour may la buzz parce que jëpp nee nañu Kaliphone yi yaa tee réseau yi Kali ñëpp ak lay seetaan ñëpp ak lay déglu ma ñëw fii ne gars yi na ma Adiouza woo kaa bi bu ma si waxee gi nga jour si guddi ba soo ko nekkee fii ba ma ne na ma Adiouza woo kaa bi bu ma si waxee mooy guddi boobu ba ñu ne suba Adiouza dina defar audio bi instant boobu defaragul audio bi moo tax ma ne soko kaa bi doy na waar de ay Adiouza bu ma woowul boobu wax na lu ñuy wax mais boobu audio bi génnagul audio bi si suba la noon a ngeen parce que boobu guddi na si ëllëg si nag si la ñëw defar audio bi Adiouza en personne moo toog audio ko boppam joxu ko benn nit kooku partagé ko demeewul noonu comme wax dafa jot nag faaw ñu wax nu mel bu ko defee sénégalais yi nag yi jugé woon Kali dinaan Kali dafa bëgg saraxe Adiouza dama bëgg benn affaire tamit dama bëgg mu leer Adiouza bu ko neexee génn ci télé bi daan ne man Adiouza may ma rek dama lay wax man Adiouza xaw ma Kaliphone du ma seetaan Kaliphone déglu ma rek yoruma numéro duma wax ak moom musuma ko message bu amee sama audio en personne na leen woon sànni doo ko génnee parce que yoru ko wala du dëgg. léegi ma wax la leen. waaw non dama ne da nga ko génnee wala doo ko génnee. waaw léegi kay da nga ma laaj kay da nga may ma tontu la. waaw. Adiouza buñ ko doon may disque d'or du wax loolu. waaw dama ne la bu ko waxoon la exemple laa lay wax. waaw mais boo ma laajee kay da nga may ma tontu la après nga wax ma leneen. waaw. dam la ni Adiouza buñ ko mayoon disque d'or du wax loolu xam nga lu tax parce que ki ma yónnee audio kooku da koy coacher ci communication te du kooku rek lay coacher ci communication kooku sax ba ma tuddoon turam wala ma teg ay audio parce que kooku audio mu ngi fii. waaw mais léegi cas bi bu tollee foofu da ngay teg lépp ci taabal ji. bien sûr mais dafa toll parce que xam naa ni Adiouza du génn di wax yooyu. parce que lu ñu def la ba pare. yow lii ngay def nii yaa nga ci biir ba pare yow da nga ñëw pour wax Sénégal yi ne leen dil la woon yow ak Adiouza pour ñu bañ laa suru xal wala soo di génn pour ñuy yëg ne maanaam Kaliphone lan tey gaaruwaale parce que ñoom ñoo la ko sant pour nga def ko ndax clip bu di génnee wala benn son loolu ngay leeral Sénégalais yi léegi boo demee ba toll foofu nag da ngay teg lépp ci taabal ji ne leen dii la demee madame Ndiaye ma audio bi ñëw fii kii la déglu leen gars yi déglu leer yow sa yëf day leer bu ko raay ki dàq communiqué ci Sénégal génnee ko wada fakka na leer xam nga ñoo xam ne kii moo la audio kii wax ak yow. d'accord yëf mën a set. am na solo kenn dara. léegi tey lan nga si bëggoon wax man sama fii day rouge dama xamul ndax yéen live bi yéen a ngi koy am mu ngi nice mais man dafa rouge. noonu lay dégg bu baax. bisimilah loo bëggoon wax si lu xew. mais xam nga comme sànq Adamo peut-être yéen ñaar di ngeen déggoowul moom moo ngi bëggoon kut nga déggante ki nga xamante ne mooy Adiouza donc au cas où tey situation bi bu tollee fii maanaam nga ne nit yi kat Adiouza moom a nii mais il faut nga. bëggoon am accès ci yow duñu ñëw ci yow directement dañuy jaar ci sa staff mooy lijjante yenn yi et benn côté Kali il a raison parce que tey di staff am moo ko géré audio yooyu staff bi avant ñu yónnee audio yi wax nañ carrément Adiouza que audio yi dafay dem ci Kaliphone Adiouza deful ay audio juste pour sànni ko ci ngelaw gi parce que artiste la muy benn wax xaaral ma ñëw Adamo. mais dagguma la de dagguma la. fu nga ñëw ci wàllum staff ak wàllum artiste laa lay tontoo. staff dafa am ñoo xam ne ñoom lañ war a waxal ci wàllum liggéey mu jëm ci artiste bi mais bu la leeree ne nit kii kat du n'importe qui ci réew bi wala nit ñi xam nañ ko wala am na tur wala nii lay doxee artiste bi ci boppam moo war a wax ak moom te xam ne kii. li nga wax noonu nit yi comprendre nañ ko mais ci logique bi ñuy waxee nii logique bi Adiouza elle n'a pas besoin de contacter directement ki nga xamante ne mooy Kaliphone autant plus que ki contacter Kaliphone daf ko xam ay années et kooku dafay jouer ci communication wu déglul wax ji kooku dafay jouer ci marketing et communication wu Adiouza de ce fait que ñoom tey audio bi nga xamante ne ñoom ñoo dem wax ko Adiouza nee nañ Adiouza sa audio bi de Kaliphone lañ koy jox comme que actuellement dafa tey TikTok bi dafay def ay live tu penses que Adiouza elle est assez bête pour def genre audio boobu rek jox leen ko nii directement ba pare autant plus mu saaga ci mu wax ci wax bu ëpp xam nga kon loolu noonu Adiouza du ko def parce que elle est connue elle est respectée et bëggul image am lu ko yàq c'est elle
moo ko yor alors que donc Adji Ouza mën na bañ a yor page bi parce que d'habitude kuy gérer sa marketing communication. kooku en tout cas daal Adji Ouza ba tey waxul ak Kali déggantiwul ak Kali message wul ak Kali. waaw mais ku mu waxanteel nag ba jël audio yi Kali nee na staff bi la mais ba tey nii Adji Ouza mën na taxaw dëggal boppam ne musuma wax ak Kali musuma message rek ndax looloy dëgg. waa léegi yow Adamo. foofu laa doon waxee ak moom nag. waa Adamo li nga wax noonu. dégg nga ko mais il faut nga xam leen aussi encore une fois. Adji Ouza ki contacté Kali dafa xam Kali des années te dafay liggéey ci marketing et communication wu Adji Ouza loolu il faut nga bàyyi ko xel c'est-à-dire que si c'était pas ce monsieur là Kaliphone du mës a def live bi pour jaay li nga xamante ne mooy vidéo bi war a génn ci Adji Ouza comprendre nga donc Adji Ouza qui gère communication marketing am peut-être mooy gérer page Facebook am kooku waru doon di def ay like par rapport ak vidéo bi nga xamante ne tey moom nit ñoo ngi ciy saaga Kaliphone parce que quel que soit alpha Adji Ouza day nekk ci réseau yi staffam dañuy nekk ci réseau yi staffam dañuy jouer ci Adamo est-ce que am nga réseau booy. am naa réseau kay. man bi nga duggee ba léegi sama kii bi xonk cur. man mu ngi yow la de man de maa ngi sama réseau. non jéem naa di wifi bi def 5G bi. mais day laa yore de. léegi mais Adamo il faut ñu nangu loolu. léegi man Kali dinaa jot Adji Ouza. boo jotee Adji Ouza it bu la tontoo loolu la lay wax Kaliphone li mu def ñoo ko sant. dinaa jot Adji Ouza kay ne ko yow Kali yaa ko sant bàyyi rek ma wan la man. ma ne la. direct lay communiquer man du ma jot staff du ma jot kenn. man dinaa jot Adji Ouza à personne. Adamo Adji Ouza mu ngi TikTok mu ngi seetaan. dam la ne gis nga barki démb mun naa la woon message yi. dañ ma ne woon sax après Adji Ouza dina bind fii ak suba ne dalay porter plainte xaw ma lu tax defuñu ko nag mais loolu lañ bindoon sax nit ñi ne ba ma defee laay ba pare. léegi fekk na Adji Ouza dina bind page Facebook am damay porte plainte waa ji Kaliphone parti pata pour yokk ceeb noonu lañ ko bindee sax waaye du ma ngaaka tamit yow tamit dégg nga li mu la Adji Ouza dañ ko ne defal audio moom moo def audio ba mu defee audio bi mu jox ko kooku jox ma ko Adji Ouza fu audio am di jóge Adji Ouza fan la audio am di jóge loolu laa lay wax dañ koy wax ne ko defal benn audio bi pour kan la benn audio la ñaata audio la nga ne ma benn audio loolu laa la wax naa la ko léegi waa Adamo dama nga ni lépp yow dëgg la wuy ma li nga wax lépp dëgg la Adamo taat ngay déggee tey wala sa reer moom non li nga wax laa wax dëgg la dama ne la staff bi moom ñoom nga waxal ñoom ñoo la ko sant waaw ñoo bind Adji Ouza yu ne lay kon man la may waxe mooy Adji Ouza yëg na ko waaw loolu xam naa ko di parce que Adji Ouza audiowul bu doon audiowul nga ne yëgu ko li ngay wax lépp xam naa ko ba ñu ñëwee si man guddi la ñu ne ma heure bi guddi na mais suba Adji Ouza dina def audio bi waaw dama ne li nga wax dëgg la Adji Ouza def audio bi ñu ne ma audio bi par force da ciy bokk ndax bu ci bokkul doomu ampleur moom laa wax ni kon kay loolu dëgg la mais dama ne la Adji Ouza yow laa la wax yow en personne Adji Ouza nga fa xëy na waxal foofu laay waxee ak yow man mais wax ak moom intéressé wu ma déggu ma wax ak Adji Ouza ban njëriñ la may amal l'essentiel mooy audio waxu audio lañ doon wax mu mel ni da doon gën a buu léegi moom def na audio yi jox ma live naa si ba sénégalais yëpp yëg ne kaa am na Adji Ouza way bu patati patata c'est ce qui est l'essentiel mais wax ak Adji Ouza yóbbu ma ajana mayu ma fukki dërëm luy wax ak Adji Ouza man ñi ma waxal ñoo gën a fort Adji Ouza fop man c'est pas l'intérêt pour ma wax ak Adji Ouza Adji Ouza bu ma bëggoon wax ak moom bu ma ko bindee TikTok am sax c'est Kaliphone sax xanaa mu tontu ma ñii na communication bu ma waxee keroog depuis léegi dama bëggoon wax ak Adji Ouza xanaa ñu ne ma numéro ma ngi nii Adji Ouza mooy kan doomu aadama lu ma gënee ba du wax ak man ñi may wax waaye junni nit ñooñu Adji Ouza lu mu leen gënee c'est une sénégalaise ku dëkk ci banlieue bi màggee ci banlieue bi dafa léegi daal li ma ciy dolli mooy kalu pour war a wàcc dama ne maanaam loolu leçon la rek da lay yee pour beneen yoon te non leçon bi mooy wax non leçon bi mooy ku bëggati bad buzz na ko yóbbul baayam defal ko bad buzz xam nga luy problème bi parce que dañ may mettre en mal ak samay nit te loolu moo ma métti parce que bu doon tey jii def nañu lu ñuy def ñii di ma saaga les alula sama yoon nekkul ci ñoom mais le fait que ñu def vidéo bi ba pare Adji Ouza posté benn vidéo Facebook am ñu xam ne vidéo boobu moo waraloon bad buzz bi ku ma fa saaga mu tontu ko di ko may kër c'est ça qui m'a fait mal dara jaralu ma nit di ma saaga c'est loolu moom tey yaa ngi mel ne kuy jooy sax ndax sa kanam gi dafa kii moom laa lay wax ni nag parce que tey moom da nga am naqar quoi tey sa bët yi dafa xonq non boo ko gisee di nga ko xam waaw non tey da nga war na yàlla tey kay mos a ba may débuté live bi wax naa ko sama nit nee naa la tey kay da nga mel ne ko naqarlu ci biir avant ngay live jooy nga ko jooyu xol ba bari moom laa lay wax nii nag waaw ndax gars yi bu ñu xoolee sama live dama njëkk commencé ne gars yi maa ngi coupé live bi maa ngi ñëwaat parce que muñ naa muñ bañoo ko wax non ba ma njëkkee live ñi may seetaan si beneen domaine laa bëggoon wax mais dama muñ
après cela ne gars yi maa ngi coupé live bi maa ngi ñëwaat si laa coupé live bi ne bàyyil ma affiché ko wax ko mu jeex quoi parce que li rek sama xol foog mokk parce que dama ni bu doon nit ñi di ma saaga di def ay vidéo di dal sama kaw man loolu dérangé wu ma parce que depuis 2018 nit ñee ngi may affiché ñu ngi may saaga man li jëntuwuma loolu ñi la nar a saaga moom dañ lay saaga mais le problème en est que nga dem ci page Facebook Adiouza clipam bii nar a génn ba Kaliphone def si biir wi ñu xam maak moom ak staffam que lii dil la yeneen sénégalais nag xamuñu sama grand frère bu ma bokk ndey ak baay bu duggoon fii dina wax Souleymane ba mu déggee premier jour maak soko ba ma ne ku am Adiouza na ma woo parce que problème daf ma woo ne ma sama raq nga ñoo bokk ndey ak baay mu ne musuma la ñaan dara mais affaire Adiouza bi teg ko si suuf ma ne ko Souley mu ne ma ne ko xam nga ma ñoo bokk ndey ak baay toog fii di kaa ay nit loolu du sama domaine bu waajooju nag sëriñ ngaa bu loolu moom j'assume man la mais ay Adiouza wala leneen bu ma amoon seen taatu neen wala leneen du man maay toog fii di ko wax nekk ma si yooyu ma ne ko lii clip la bu muy génnee mu ne ma ok alhamdulilah comme clip ba garaawul sama mag ñoo bokk ndey ak baay boobu laay faguma am na sama staff am na ñoo xam ne nii dañ ma contacter par WhatsApp parce que samay nit yu sérieux lañu si man dam leen ne lii kat mooy tout parce que ñooñu mënoon nañ gis lii rek ne lii du Kali bi ma xamoon Kali buy toog di xaar bi sutura non Kali bi xaaral ma sori ko moo tax ñoom it dam leen ko wax ci WhatsApp mais ñoom dañ ko noppiwaale kii nii ma yëgal nii kii nii di yëg nii wax naa ko boobu live guma maa ngi koy yëgal bu dee connexion baax na parce que sama xarit la sama lépp man attention de maa ngi def benn live ngoon affaire Adiouza laay wax kii ma yëgal nii wax naa ko boobu live guma mu ne ok daa am clip bu muy génn man ko exactement mais sénégalais nag dinañ toog fii saaga la ne da ngay xaar yu sutura am na genre imam bu ñëw sama WhatsApp ne ma salaamaaleykum Kaliphone na nga def man de dama lay baaxee man maay imam sangam ak sangam dama seetaan benn vidéo ngay xaar yu sutura Adiouza ma ne ko yaa imam mu ne ma ne ko maa ngi jéggalu lii du dara benn clip bu ñuy waajal la mu ne alhamdulilah macha allah maa ngi jéggalu kooku mu may seetaan mais mënu ko woon woo toog fii di wax mais boo gisee tey ma taal live bi wax sénégalais clip la wala musique bu muy def xaw ma ñëw na suba wala démb c'est juste moom Adiouza di dem ci ay commentaire di may ñii di may saaga ay kër loolu ma métti mais di si live di xas Kaliphone wala ñii di commentaire Kaliphone day xaawi sutura parti sa nangamtaan góor jigéen la parti ma ñooñu faalewu ma leen aw ma seen jot parce que fu ma dem ci YouTube bi ñu gars yi dugal naan audio fuité Adiouza da ngay gis ko commentaire naan Kaliphone li mooy liggéeyam Kaliphone mel na ni léegi Adamo Kaliphone parti patata ça me dérange pas seen mu ngi noonu. salaamaaleykum Kali. Kali ziar naa. frère waaw. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah sant borom bi. waaw ok man xam nga man moom ban problème la am. bisimilah. artistes yi ba ñuy way gars yi di leen xam ni mu yàggee. te dañoo gëmoon seen bopp ba gars yi xam leen. lan moo tere